yëkkati na ana ñu njortoon ni dëgg bi daal dina yëngu critique yéen kaay ne ma dem leen toog mbaa sax ngeen dem fo wi ndax fausse alerte loo ci mën ci dégg ni ki démb moo am ci réew mi yéen kaay bi ne ma fausse alerte la de coowal Prodac la daal mujjeewul lu dul ab dossier boo xam ni dañ ko daal di tàbbal géej fayal laaxu tribune yéen kaay ne ko déet tàbbeegul géej des na 16 février critique yéen kaay ne ko en tout cas démb moom attewuñ ko dañ koo dàq Mame Mbaye naan Ousmane Sonko dafa daw coow l'info yéen kaay naan kon loo ci mën ci dégg défense bi mooy ñu ànd ak Ousmane Sonko day ni ki démb ndam lu njëkk la ñoo ko am ndax nag ñoo sàkku ñu daal di dàq procès bi am nañ ko maître Bamba Cissé naan Ousmane Sonko masta jot citation maître naan dama cay insister moom Bamba Cissé Ousmane Sonko jotul looloo tax nag ñun ñu ñëwal ko di sàkku nag ñu daal di dàq mbir mi ngir mën caa xam dara ngir boo légee ñu mën koo layal maître naan loo ci mënti déggit ab procès ñii wax ñii tontu da caa neex Ousmane nee na ngeen xaar ba jox ko convocation mu ñëw nag layal boppam ci kanamu Mame Mbaye Niang procureur mel ni ku naan kon waa ku ngeen yàpp am na citation directe boo xam ni ku tudd Lamine Sonko dëkk cité kër góor gi kër Ousmane Sonko moo ko xaatim te convocation boobee bañ ko koy jébbal dafa ne Ousmane Sonko moo ni mu nangul ko ay avocat yu Mame Mbaye Niang daal di dëggal procureur xam leen ni nag Lamine Sonko moomee jot na convocation bi Mame Mbaye Niang naan jot na convocation moom kay moo bëggul ñëw dafa daw tribune yéene kaay ne en tout cas la tegu ci mbaggam bi daal di nay diis lool moom Ousmane Sonko yéene kaayub dee média bi daal di ne procès bi ak Mame Mbaye Niang buñ ko jàppee lu ndaw day dóor loxo ci ëkk xam ngeen li naan délit de faux lool leelan daal di ronkos ci dossier bi te délit de faux boobee laa la wax mën na andil Sonko musiba naaru laay tribune ne ma démb sax am nay jaamaarloo yu sew diggante gonay Pastef ak policiers yi ci cité kër góor gi waaye maître Ciré Clédor Ly ma nga naan attention bi le procédé yi mën na jural Ousmane Sonko loo xam ne nii daanaka mooy raw jaxannama ndax nag buñ ko toppee ba procès bi daal di yegg lii nag mën na tax Ousmane Sonko du doon candidat 2024 le témoin yéen kaane loo ci mënti dégg état bi moom dafa mel ni ku yàkkamti atte Ousmane Sonko mi procès bi daal di nañ koy def fast track ndax nag fañ ko dàq du fenn fu dul fukki fan ak juróom benn ci weeru février bi yéen kaay bi ne ma Ousmane Sonko day la mu def Mame Mbaye Niang Mame Mbaye costume cravate toog di xaar Sonko mu def joginam yor ballon de footballam di football Walf Quotidien ne ma en tout cas Ousmane Sonko day ñëpp la daal di dribbler ñu koy xaar tribunal mu dem ci salon de l'élevage waaye Walf naan man gaaye day daal dina ñuy chargé dossier bi tribunal naan kon xanaa déggoo ma ne la mbirum foo mi nga xam ne sànni nañ ko ci biir dossier bi ronkos ko ci loolee day boo moytul mooy nekk roof goo xam ne Ousmane dana ko wexaat ndax nag mën na caa jëlum sursi boo xam ni mën na koo tere nekk président ci réew mi source a naan man benn épisode day ci coowal Sonko Mame Mbaye jàll na waaye ci métti dëgg la daal di jàllee Moussa Sow conseil spécial président de la république ci la mandaane saa si tembi day ñë nga focus ci sunu meeting bi ni amal dimanche bii waaye munu maa ñàkk wax ci Ousmane Sonko opposition boo xam ni daanaka weddi dong lañ fi nekkee te defuñu fi tus ne waa Yewwi Askan Wi amuñu programme lu dul manipulation waaye tam joxe ay information yoo xam ni wérul nekkewuñ ko ci réew mi tey jii nag lay moo leen dese te boo xoolee Ousmane Sonko ki waxam xam ne laye ci des ndax barki Dembo Njaay moo fi bañoon France Omar Sow ne tey jii Ousou moo fi nangu France tribune yéene kaay naan kon en tout cas attention Sonko foo bi day mën na la jural musiba naaru laay l'observateur mel ni ku naan maan ñang ca daaj ji beneen paquet de ndax ba ñu yoroon moom jeex na ku weddi sañ-sañu nguur laajal Karim Meïssa Wade ak Khalifa Babacar Sall ñoom moom daal di nañ leen di fegg fa yallaaxu tey jii ñu war leen a intégré waat fa yallaaxu l'observateur na ñaari kaa yi laa leen tuddee seeni kaa moom jeex na ñu war leen intégré waat moom ministre de la justice tàmbali cee junj wane yoon wi nga xam ni moo war a tax nag ñu amnistie leen saa si tembe nag moom président Macky Sall ci cëggal gu yëm la des 24 heures yéen kaay naan man ban ñàkkum fulla ak ñàkkum fayda la opposition bi wan président Macky Sall ba mu jàppee ko balum ping pong yéen kaay bi naan man seen ñàkku booloo day moo leen jural lii saa bu ñu xëyee nag wetti leen nu ne weng te du am fu ñu ko ñettee te seen ñàkku booloo bi moom 24 heures yéen kaay ne ma camp présidentiel bi donc moo ciy profito de ñuy noonoo ci seen biir di waxante lu ñaaw ci seen biir di xeexoo ci seen biir moo ne day kiñ fi bëgg jëlee kenn dong la bu dee dëggu na ci ñoom mooy président Macky Sall waaye lan moo leen teree boole seenub doole xeexandoo ko waaye tàqalikoo gi day diviser pour mieux régner rek tànk ñi ngi tàqalikoo laa ni la mënu ñoo fexe ba président Macky Sall du am dëgg seen kaw turbine naan man en tout cas ma ngi leen di weddi day moom Sall ngaari lam tooro teer ba ci boppam président nag faf moo koy layal réew mi ko di jéene ma président nee na débat bi am ci réew mi amut bopp amut genn vox populi naan man moom président Macky Sall day la mu xamle leer na nee na teer bi projet la boo xam ne état bu Sénégal moo ko financé te it Sénégal moom bile teer moom président Macky Sall naan leen waxtu wa nga xam ne ñu ngay liggéey am na ci ñoo xam ne amuñu lenn lu def lu dul yàq xelu askan wi ak lépp loo xam ne effort la nguur gi def ko ñu bëgg koo salteel tribune yéen kaay mel ni ku naan kon waxuñu la Figaro moo wax moom président Macky Sall mel ni ku leen di tontu naan leen ak luñ mën ci waxit ñoo moom tribune naan kon ba ca ceppaandaw ga lu taw a xam
am dëgg-dëgg dafa yàggul Sud Quotidien daal di ne ma en tout cas li ñu mën a xam ci réew mi moom moo di nag fii ci réewum Sénégal def lu ne weng te dara du la ci fekk dafa am foo féetee moo fi ne yéene kaay bi naan man boo bokkee ci bii boor boo sàccee kenn du la xool waaye boo bokkee ci bee boor boo sàccee tëddi kaso mbaa ñu yor micro bi di la noddal yéene kaay bi ne ma ger gi li tax mu bëri ci réewum Sénégal mooy def lu ne weng te du faju gi Mor Gassama économiste enseignant chercheur ci UCAD ne loo ci mën ci déggit xeex ger ci réewum Sénégal day du yomb ndax nag ñàkkub faj gi ak ñàkkub topp ñenn ñi moo tax ñu am fi l'observateur ne code des marchés publics day am na innovation yoo xam ne am na ca léegi conseil économique social environnemental HCCT IPRES CSS CDC ak itam benn pàcc ca lañ lànkaloon secteur bu énergie daal dinañ leen di saytu téeméer boo jël ci marché yi ni joxe ci réew mi ñaar ya neeñu entreprise wala it action yu bëri ay soxna lañ koy jébbal l'enquête quotidien ne boobu président Macky Sall day ma ngay defu plaidoyer ngir nag Afrique am ay infrastructure yoo xam ne dina mucc ay Walf Quotidien naan balaa ngay dem xamal ni day góorgóorlu saa si tembe danxatul ceeb bu niin ci réew mi ndax jën woo xam ni cher na ba jéggi dayoo Les Échos yéene kaay ne Macky Sow moomee boo metul dina nam ceeb mujj nañ koo jàppee ca këram daal di yóbbu nag ca kaaf ba Macky Sow mi escroqué woon juróomi milliards Abdoulaye Sylla tey jii mi ngi sàkkuwaat ab médiation pénale Abdoulaye Sylla lànk na ko di sàkku it ay dommages et intérêts ci mbir mii tribune naan maan Imam Tall ma réeroon dañ ko doon seet mujj nañ koo gis waaye dafa ñàkk bakkanam ab néewam ñu fekk ko ci bassin ci zone de captage l'observateur naan faatu ga tey na xel de ndax Imam Cheikh Tidiane Tall mi bañ ko gisee néew baa nga tàmbali woon di yàqu Vox Populi naan la tukkee gum ca enquête ga day tey na xel libération yéene kaay naan en attendant ñu am certificat genre de mort bi amul benn trace de violence buñ gis ci yaramam amul it gaañu boo xam ne néew bi am na ko ma nga takkoon montram ci loxo ba takkoon jaaroom yoroon it kurus gi ak fii enquête bi tollu yéene kaay bi naan man benn piste ci boppam écarté wuñ ko libération yéene kaay naan man tey laa leen di dikkal nag ci monsieur Silva bi nga xam ni mooy prof ba doon def ay ñaawteef ay ndongoom xale yi di wax lu doy waar ci bile professeur kenn ko am fukkeet ak ñett ne mës na ma tëj ci salle de classe ba di raay sama yaram bëgg maa foon ma daw di am fukkeet ak ñett keneen ne mës naa tàppit sama rakk bu am fukkeet keneen ki am fukkeet ak ñeent ne agressé na ma ñaari yoon ci bureau gannaaw bu mu nee damaa rafet nuru sama ndey benn parent d'élève ne sama doom bu am fukkeet ak ñett nee na neewoon na ko boo bëggee nekk ak man ma jox la note yu baax ba ñu ko laajee waa ji jóge Togo xam nga lu mu wax nee na dama leen doon jàngal nag nu ñuy sëyee masuma leen def lu ñaaw xanaa kay dama leen doon raay dong magum jëmm fekk ay xale fukkeet ak ñett fukkeet ak ñaar di leen raay ak di leen jàngal nu ñuy sëyee nga ni defoo leen lenn ak lu mën a am mbokk yi ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm.